رب العالمين العالمين والآمين والقدس أعوذ بالله بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحسب الرحمن bari siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax di sant yàlla lu wér tey jii ci biir hôpital bi yeesalaat suñu jokk Cheikh Ibrahima Mbacké di seedeel ñëpp ne nun de Cheikh Ibrahima Mbacké rek nañ ko mooy suñ sëriñ mooy suñ lépp fuy toll rek da ko liggéeyal di ko liggéeyal ci àll gi di ko liggéeyal ci jéeri yi di ko liggéeyal ci wàll gi di ko liggéeyal ba si biir hôpital mais fii hôpital bi sax day fi liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké kon ci at bu bees bii tey jii di altine yeesalaat suñ jokku Cheikh Ibrahima Mbacké di woo mbokk taalib yëpp yi àndandoo fas yéene liggéey Cheikh Ibrahima fas yéene jàppa ci Hizbu Rahman Hizbu Rahman mooy mbooloo boo xam ne dafa jóg ngir liggéey Cheikh Ibrahima Mbacké rek ñoo xam ne maanaam Cheikh Ibrahima Mbacké rek moo leen ñor ndax Cheikh Ibrahima Mbacké dafa def lu kenn def Cheikh Ibrahima Mbacké dafa jaam yàlla fu kenn jaamul yàlla Cheikh Ibrahima Mbacké dafa di adul boo xam ne kenn di du ko oti Cheikh Ibrahima Mbacké dafa laa biir ndax laa biir mënul passé maanaam yow nga jël sa dund xoolaat téere nit bay xoolaat xam-xam bi yaatoo axa neexoon te yow nga xamoon xam-xam axa neexoon te nga xamoon téere yu bëree axa neexoon te nga xamoon coon ba nit di daaj si firi ay téere laa ilaaha illallaah waaye loolu yëpp sëñ bi maanaam xoola ko li muy xool rek mooy maanaam jullit ñi ñëpp maanaam ñu tex jullit ñëpp ñu tex Cheikh Ibrahima Mbacké soo ko déglu doo xam ne sax maanaam moom muy waaye léegi mooy kii tuuti si la kon kenn du Cheikh Ibrahima Mbacké kenn du moom kon mbokk yi gis naa bu lekk jamono bi yoon yi bëri nañ jamono yi woote bëri nañ waaye ki nga xam ne da nga bëgg nu leer nañ nga bëgg daal sa borom te nu leer rek nga bëgg te nu leer kese kese nga bëgg wallahi soo ànd Cheikh Ibrahima Mbacké maanaam daa am lu leer bu fekkee da nga bëgg ànd Cheikh Ibrahima Mbacké nag te nga bëgg am mbooloo mu ñoo ànda gëddëg sa borom ñëwal ngaa ne waa Hizbu Rahman ñoom di dag yu leen fuñ mu nekk muy taw muy naaj yu wér ay wëru lu yëpp di maanaam ñoom seen yoon nekku ci ñoom ay Baay Faal lañ ñoom ay gayn lañ ñoom seen yoon nekku ci kon mbokk taalibe yi ñu leen di woo bu baax a baax day àndoo liggéey Cheikh Ibrahima dañ waaye de magal bi nañ ko waay de man damaa ngi fi hôpital bi di ko waay de kon nañ fexe góorgóorlu bu baax a baax a baax bëgg woon heure bi jàll te waxtaanee ma Cheikh Ibrahima Mbacké bëgg woon heure bi jàll te yeesalaatuma te nangu dul ma maanaam ma kër kon mënul ñàkk maanaam ma def ko fii ci maanaam ci biir hôpital bi kon ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Hizbu Rahman bu baax a baax waaw ñu sant bu wér di sant bu baax a baax dañ cant koo xam ne maanaam yàlla rek moo xam ndax gis naa maanaam taxaw bi ñu taxaw liggéey fuñ toll ñoom ñu ci guddi ak bëccëg muy góor yi muy jigéen yi maanaam kenn du ñëw wallaay kenn du ñëw kon sant naa leen bu baax a baax a baax sant naa leen di wér sant naa leen di wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu رب العالمين